assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi ñëw ci Omar Sall, kàddu yoo xam ni yëkkati na ko ay nit di ko partagé ak man ba mu jéggi dayo. xëy na dañ ma ko doon gaaral di ci laaj sama xalaat. balañ cee ñëw nag, bi may waaj a def sama vidéo bi dama gis Ousmane Sonko mi ngi woon ci daje boo xam ni bii nee ñu bëccëg la bu ñu jagleel ñi nga xam ni yàlla dogal na seen bakkan desoon ci xew-xew yi walla boog ñu loru ca. ba mu dajalee donc njabootam waa Pastef di waxtaan ak ñoom ba àgg fenn fi ci waxtaan mu mel na nañu doxale du noona. mooy tudd na turu président de la république, ñu doxalin woo xam ni wii jaaduwul. loolu nag yàgg naa koo xaar, yàgg naa koo bëgg, yàgg naa koo joxoñ baaraam. ñépp dégg nañ ci sama position. mooy mbir yi moom Cheikh Ousmane Sonko mën naa fexe ba fenn fi du fa àgg, ndax njaboot gi njabootama te déggal nañ ko. te mbir mi mën na koo def loolu muy wax gérer, baat boobu laa doon wax gérer boobu. kàddu yi mu yëkkati tey day moom man sama xol sedd na ci. wax na ko it mu leer naññ ci kàddu yoo xam ne yii amul sax nag di ko sottandikoo. la mu wax mooy ñun patriote il faut que ñu jàng ànd ak mesure, mooy ànd ak dal, xam fooy tàmbalee ak fooy yem. ndax ba mu tuddee turu président mu mel ne dañ ko yuuxu walla yuuxoo. loolu la ca teg moom wax leen ne nii ngeen di doxali du ni. mu wax ne suñu diine dafa ñoo jàngal dara, mooy bul xaabaabal ci seede lu rafet walla seede lu ñaaw ci nit ki, ndax xamoo lu ëllëg di doon. noonu la ko waxee mot pour mot. loolu nag ba mu ko waxee fa saasa gis naa yeneen réaction yu wuuteeg bi mu jëkkee wax. kon mbir noonu lañ koy doxalee. man loolu laay xaar ci kilifa ak njabootam. kon rafet na ci noonu mu ko defee. yàlla na fekk rek mbir mi nag tàmbalee fii ci gémmiñam tey am barke, ba ñi nga xam ne ñoo ci doon wax safaan ak di ko ci def ñu dal. ndax nee na moom mbir mi mën na ko lijjanti, comme mën na ko lijjanti nag li wolof yi di wax naan pesum kanam boroom. comme mi ngi lijjantil bosam, leneen lu ci waay wax walla nga def ko ci rek moom ngay yàqal. te loolu laa leen waxoon démb, te moom la feeñal tey ji ci gémmiñam moom Ousmane Sonko. kon nag ndokk ba mu ko waxe ko nii, yàlla na dugg ci noppi nit ñu nite ba ñu jëfe ko niñ ko war a jëfe, ngir réew mi génn ci guta gi nga xam ni ci la nekk tey. Omar Sall nag kàddu yi mu yëkkati yu leer la. dafa wax kàddu, firi mi bari na. ñaari piri yépp nag mënees na cee sukkandiku, bu ci nekk ñu faram fànce ko. dafa wax ni am na doomam boo xam ne bii ci fukki weer ak juróom benn ci la mokkal alquran. fukki weer ak juróom benn ci la mokkal alquran. ñenn ñi ne bi mu amee fukki weer ak juróom benn ci àddina. kon mooy àggugul ci parental, ab liir la buy nàmp, boobu wérul. ndax fukki weer ak juróom benn nag mooy at ak ñeenti weer. kon su fekkee ne dañ ko tegoon ci sharaatu nabil Mustafa, mooy dese na ko kon moom juróom-ñetti weer mu soog a fer.
man de ñi ma gis ci ay liir ñu toll ci at yooyu mënaguñu xam sax benn baat bu ñuy wax bu am sens. loolu nag teewul yàlla, ndax yont yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam fil mahdi ci kaw berso la tëdd naan man yàlla ma yónni ab jaamam laa. kon lu mën a nekk la, ndax buñ ko nattee nag ci coobare suñu borom ak sañ-sañam ak màggam du jaaxal kenn, ndax ki juddu tey di wax tey loolu am na, mës naa am ci àddina. waaye li jaral laaj nag mooy ndax moom xale bi mënoon naa wax, maanaam tàmbali woon naa wax bi muy am fukki weer ak juróom benn. looloo jaral laaj, ndax mi ngi doon wax leneen lu dul alquran. su fekkee ne waxul woon leneen lu dul alquran moom yaakaar naa ne dee su ko jàngal, ndax kon bi muy am fukki weer ak juróom benn commencé jàng, loolu xel nangu ko. wala bu fekkee ne bi mu juddoo la ko def, bu fekkee ne ci fukki weer ak juróom benn bi mu ko amee ci la fekk mu wàcc alquran, li ñuy laaj mooy ndax déjà moom xamoon na dara. est-ce que mënoon naa génne benn arafi wolof wala boog làkk benn muy làkk, ndax foog naa ne tukulóor la wala yu ni mel, ndax baat yooyu mi ngi ko tàmbali woon a génnee ci gémmiñam. est-ce que kooku it tolloon na ci fu mu mën a jàppe cim xelam? ndax nag mokkal la wax, mokkal mooy daanaka mémoriser, àggagul nag ci xëy na xifz, waaye mokkal nag bokkul ak wàcc alxuraan. te wàcc alxuraan dong mënta nekk ci diir boobu. ñi ma fi yor ci ay parental ñuy am ñaari at ak genn wàll sax, ñi fi ne mënaguñoo wax. ay benn baat la ñuy génnee ci seen gémmiñ, ay benn baat. kon thèse bu njëkk bi mooy bi mu amee fukki weer ak juróom benn ci la mokkal, bi mu juddoog ba bi muy am fukki weer ak juróom benn, loolu moom dàqu na lu dul nag muy loo xam ne lii nag lu yéeme, loo xam ni jéggi na dayo. kon ba mu juddoo la tàmbali woon a wax, loolu moom beneen mbir la. mu des nag léegi beneen thèse bi mooy dem na ba toll ci war a jàng alxuraan, am xel lool macha allah, xel mi ñor boo xam ne bii dina mën di mokkal di xàmmee. loolu bu amee, bu fekkee ne benn xisib lay jàng par weer, su dee benn xisib lay jàng par weer mënta nekk. bu dee ñaari xisib mënta nekk, ñaari xisib mënta nekk. te su fekkee ne daf ko jàng ci fukki weer ak juróom benn, la muy jàng par weer jege na ñeenti xisib. mooy daanaka soo ko doon natt xisib, ñaari xisib yu ne mën nga ne amayata suuf ba suuf, mën nga ne tabaaraka ba amayata, mën nga ne xat samia ba tabaaraka. loolu xel mu ñor, am condition yépp, di jàng guddi di jàng bëccëg, lépp daje, doo def leneen lu weesu jàng boo paree ca lekk ak naan ak noppalu. kooku lu mu tar mënoo ko ci weer. ñeenti xisib nga jàng ko ci weer mënul nekk. moom itam ca loolee ñu waxoon. kon ci natt yii ñu wax mbir mi moom dafa am lu ko waroon a jiitu sax, ñu fàtte ko waxaale. mooy xale bi bu fekkee ne dafa dal fukki weer ak juróom benn ci la mokkal, xanaa da doon fekk kon mu feroon ijji usam. ndax nag lu mu gàtt ijji bu mu mën a jànge njàng mu rafet, lu mu tuuti dana mat weer wala weer ak lu teg. kon ñu ne ñaari weer, kon nga dindi ko ci fukki weer ak juróom benn yi, mu mën a am ijji. te kooka day fekk mu am at yu yeewu nag, maanaam juróom-ñetti at wala juróom-ñeenti at, xelam ñor, tàmbalee ñor. waaye xale bu am juróom benni at pour mu ijji ci weer yombul.
yombul. ijji tàmbalee xàmmee araf yi ñu maas ko, mudud yi mu génnee ko, baa bii bu dikk jël tanwin yi ñu jàngal ko luy shadda, kooku ci weer mënta nekk. mu soog a ñëw nag tàmbalee di jàng nag di liifantu di dem, tàmbalee naasi di yéeg, wala mu tàmbalee baqara di wàcc. ala kulli xaalin ñaari formule yépp bu ci ne mu xaal, bu ci ne lu jomb la. lu dul nag mu nekk nag kéemtaanuk suñu borom goo xam ne kii moom yaakaar naa ne lu ñu waroon a génnee ci pénc mi lañu ñëw xool ko. xanaa ngay ragal ñu catu sa doom. Omar nag ay waxam moom waxatuma ci lu bari, ndax daan naa ko topp di dégg muy wax yii, léeg-léeg mu wax lu am maanaa, léeg-léeg mu duggit foo xam ne fii dugguwul. ni muy doxalee uslub, maanaam jëfinam itam am na yu ma ci xeeb yu bare parce que du noonu. wax na fiit ay wax yoo xam ni déggoon ngeen la ma ca àddu, vidéo yaa ngi ci internet. wax ya ba mu ko waxee dama ko wetti sànni fële, parce que man jàpp naa ne noonu mu ko waxee bokkut ak ni am. bi mu demee nag ba wax ni moom feebar bu yàlla bind, feebar bu yàlla sàkk mën na ko faj, booba laa génn ci dossier am. feebar yépp moo ko wax nag, vidéo baa ngi ci internet. boobaak léegi nag kon waroon naa fexe ba ñi fi am sida, ñi fi am insuffisance rénale, ñi fi am cancer, mu def ci jëf joo xam ne ji ñépp dañ koy riir wuti. waxtu wi waroon naa fekk kon ñu koy rang-rang boo xam ne bii ay kilomètres lay doon, ndax réew mi ay wopp dong nga fi ne. kon wax jooju moo ko génnee woon ci gémmiñam, ba mu ko génnee boobalaat tey ci ay mbiram. nit nag bu la mbooloo toppee, wala ñu gëm la, wala ñu lay déglu, am nga responsabilité ci kanamu yàlla. la ngay wax lépp ak la ngay jëf lépp mën na laa yàggal ci kanam suñu borom bésu penc ma, wala sax nag faf jànk nga këpp ci sa kaw. ndax nag li ngay wax moom day engagé sa responsabilité, engagé responsabilité yi ñi lay dégg te gëm la. kon lu jara def attention la. saa yooy dem bay génnee ci sa gémmiñ ay wax, nanga ko seetantal ko ni ko tubaab di waxee. remuer ta langue dans ta gueule plusieurs fois avant de parler. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.